asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal tamit ci taxawaay bi nga xamante ni boobu bi ñuy jàppee Lamine Darou ak Boy Dakar ba tey kenn ku nekk ci ñun rek taxaw nga man nag dafa am loo xam ne dama koo seetlu muy gouvernement bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le PM Ousmane Sonko Seydina Ousmane da nga am lu yàgg loo ñu mës a wax dañu dem Casamance jóge Casamance gars yi dem Saint-Louis ñu attaqué leen ci guddi gi nga fipp ànd ak say directeur ak say DG ak ay patriotes yoo xamante ni ñoom nga àndaloon dem Casamance jóge fa dem Saint-Louis fekk fa ay patriotes ñu gaañ leen nga am loo wax boobu ba tey yéen ngi laal sama njaboot gi kon de ñun ñii ñooy sa njaboot waaye njaboot gii nag ñuy wax ma ne nañu ànd nawle ñun ñii suñu waajur yi kenn duñu saaga ndax suñuy waajur kenn tëjul Lamine Darou ndax waajuram wala Boy Dakar dañ leen a tëj ndax Seydina Ousmane la ma waxoon ca Azoura laay waxaat tey ñii ku leen juróon yërëm leen gisuñu fi doomu député gisuñu fi doomu ministre gisuñu fi doomu président gisuñu fi doomu kenn ma ne ñun suñuy man li ma waxoon laay wax sama frère yi ku leen laal suñu karaw yi bakkan man Maman Africa mënuma daw mënuma xeex mais mën naa wax te mën naa leen défendre te lu ma ci góobee gar ko dama ne tey ngeen mën a toog ci nguur gi di traquer suñuy frère mais ana ñi rey les martyrs ana ñi sàcc suñu xaalis ana ñi jël 1500 détenus anciens détenus politiques tey xale yi lan la ñuy liggéey ana financement yi est-ce que gis ngeen jigéenu patriote bu toog fii ñu financé ko amul dama ne président Ousmane nañu ànd ndawle ministre bi maa ngi koy ñaan ñun tooguñu fi di layam-layami duñu nag ak man nag li ma waxoon lay wax président Ousmane Sonko moo ne ay saagaam na koy défendral boppam parce que mën na ko man dootuma défendre président Ousmane Sonko ci ay saaga mais tey laa ko gën a jàpp tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a sipat te fu mu gëstoo daf may gis man Maman Africa bu Sonko lii maa ko wax et je l'assume tawuma ci yotaa mais dama ne tooguñu fi naan dañuy layam-layami dama ne libération immédiate lañ bëgg Lamine Darou ak Boy Dakar libération immédiate lañu bëgg wasalaam